Jamoji Info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jamoji Info point net. jërëjëf ñu ñëw ci combat Gouye Gui Reug Reug combat bu bari coow am ngeen combat nag combat Gouye Gui Reug Reug safaral combat boobu noo ko jàngati. waaw maax la dara. combat Gouye Gui Reug Reug combat la. combat la ndax Reug Reug dafay def preuve. mais Gouye Gui tamit champion la. mooy li ma la wax rek géej waaye mënoo waxtal waxoo Gouye Gui ndax Gouye Gui kenn xalalu ko. dafa ñëw rayante. Gouye Gui ba mu soog a débuté xanaa xam ne ñu bari dof lañ ko jàppoon. ñaan kii dof la moo kii nii la bu Mor Fadam bu ñu mosaan def réunion. bu Mor Fadam jug ne waaye fii école di kan mooy champion rek moom moo yëkkati ne fii maa fi nekk roi des arènes. mu nekkoon tamit lu mu gëm tamit. Reug Reug champion la. mais nag mi ngi bëre ak ndaanaan. Reug Reug musul am combat bu mel ni Gouye Gui. mais Gouye Gui est-ce que mos na am combat maanaam athlète bu mel ni Reug Reug. nee ma benn. neel benn. Ama Balde. Ama Balde rek doy na. Ama champion la Ama ku ko daan rek waroo toog te keneen. te xam nga ne Ama Balde kan moo ko gën a nekk champion instant yii nii Sénégal. amul mais rek boo déggee ci communication bi muy def. du ci Ama du ci Reug. waaw Reug li muy parcours yi muy def ci li nga xamante mooy ligue simple bi. waaw Reug fu ne mu dem di fa teewal Sénégal di bëre maanaam façon nationalité bu ne. di bëre nigérien yi di bëre Côte d'Ivoire di bëre éthiopien yi. maanaam toujours Reug boo xoolee xam-xamu bëreem day gën a yokku ci li nga xam ne mooy mbirum bëre wuute nag bëre ki mbër mi nga xam ne mooy bëre dóor ba ci biir arène ba. te parce que ñëw na ci bëre dóor bi wala ay preuve def lu kenn deful ci bëre dóor bi. jàpp fa ay poids lu duma leen daan leen. waaw li nga ñooñu nga wax ak Gouye Gui bokkul. mbapat ak arène bokkul de. Gouye Gui dàq la bëre ci àdduna boo bëre ngam da ngay mel ni mosoo mën bëre. yow xool Tyson 2 lan la woon. capitaine équipe nationale la woon. Gouye Gui da koo daan mbapat daan ko arène. nees ku ko gën a nekk champion. Gouye Gui da koo daan est-ce que xam nga ne Siteu moo bu doole Reug Reug. neexutu dégg nag Siteu njool la moo xam ne macha allah Siteu daa am doole. Siteu ak Reug Reug tey bu ñu nekkoon ay xarit ñoom ñaar suñu bëree nga xam ne Siteu dafa am doole. Siteu kenn ëpp ko doole te li ma lay wax ni fekk 2 ans ci kanam. di nga ne ma li nga ma doon wax dëgg la Siteu dafa am doole. te Gouye Gui ba mu bëree ak moom ba mu paree rek wax na ko nee na booy bi dafa am doole. te ku daan Siteu daan ay Ama Balde daan nees ay Tyson 2 ay Zarko ay Ama neex waaye saa yi mënuñoo jaaxal Reug Reug day daanu dëgg la nag champion la ndax nit ki li mu doon boo ko bañee daa fekk nga gën cee ñaaw Reug Reug moom ku naan doo champion moom da ngaa soxor. c'est que ñun ñaar suñu bëre ñun ñaar ay mbëru jàppante lañu. lamb ji xeex du fa bari prix dañuy jàppante te bu jàppante day boo xoolee côté Reug Reug jàppante da koy arrangé diggante moom ak Gouye Gui. ma wax la dara de gars yi ñu ngi naan xeex du am xeex ak ay am. kuy déclenché xeex Reug mooy déclenché wala Gouye Gui. dëgg la ma la Gouye Gui moom xam nga lambam day xeex day bëre. dëgg la. te mos ngaa gis Gouye Gui ñu dóor ko ci duma ko ci làmb musul am. waaw mbër musu koo duma de. musu koo duma loo mën xeex Tapha dina ngi ni moo Gouye Gui bëri nañ 25 minutes 25 minutes bëri nañ ko te combat boo xoolee Tapha Tine day jàpp ñaari njëmm di ndengeñ Gouye Gui di jël bopp bi di ko teg fii. dëgg la. mais Gouye Gui mos ngaa gis Gouye Gui mbëri ñëw ko xotal ko duma ko mu daw déedéet Gouye Gui jegewul daray ragal te li ma la wax ne Reug Reug am na combat de te Reug Reug na moytu na ku Gouye Gui dal ko. war naa ko ci Ahmed Tidiane billahi Reug Reug bis bu ko ku Gouye Gui dalee ba motul day tourné daw ba caaro yi làmb ji ba motul foofu lay yem billahi Gouye Gui daa mën a xeex mën a bëre Gouye Gui da dul xeex mais dafa mën a xeex Mor Fadam moo ko doon wax ndeysaan yàlla na ko yàlla yër moo ko doon wax del yow li nga mën a dee ko def del ñëw daan ñu dem si yoon bu fi nekk sax di indi sa bopp ay problème yu bari looloo waral saa daawul xeex mais Gouye Gui dafa mën a xeex waaw mais Reug Reug kenn Reug Reug am na combat de billahi boo gisee mbër instant yi nii mbër dafa mer koo xam ne day entraîné géej ba mujj gi day jël suuf si di ko añee kooku mer na instant yi nii ndax liñ ko li gars yi wax moo metti ay Reug Reug moo dàq bëre moo ëpp doole moo ëpp ngemb moo ëpp mbooloo yooyu yëpp amul quoi Gouye Gui ak Reug Reug ñooy nekk ca géew ba ñun ci ginnaaw la ñuy nekk. non analyse sa cadre doole Gouye Gui rek. waaw Gouye Gui mën na ëpp Reug Reug doole. waaw parce que Gouye Gui boo xoolee yaramu Gouye Gui car macha allah ku am doole la. yaa ngi ko bara mais bu toujours boo xoolee gars yi di analyse si wàllum bëre li simple dañuy dafa métti ñu ne li simple moo gën a métti sa dóor. waaw loolu dëgg la moo tax man la Gouye Gui loo mën bëre boo ñëwee ci moom da ngay mel ni mosoo mën bëre. ndax mën na Gouye Gui gënul miin rek États-Unis day dem rek day dem. waaw Gouye Gui même bu dul loolu même bu dul États-Unis tey max la ko tey. Gouye Gui naturel dafa am doole. Gouye Gui ba muy dem fii Mbapat xoolal day ñëw teg Ndiaga Ndiaye xoolal yàpp ci gaayam ñu dem day yenu ñëpp
ñëpp da leen a yanu Reug Reug dëgg la ndaanaan la mais Reug Reug max la dara mu Gouye Gui bu ñu jàppante dina xam ni am na combat de Gouye Gui du Maodo du ñeneen ñi yow Reug Reug xanaa xam ne contre Elton combat bi daa am blessure rek moo tax mu daan ko mais ñëpp xam nañu Elton ko mën Elton moo mën Reug Reug fuuf bokkuñu sax. Reug Reug miin na géejawaay de. fii nag lay yem bu soobee yàlla Reug Reug fii lay daanoo Reug Reug fii lay yem incha allah rabi maa la ko wax. waaw actuellement yaa ngi ci combat boo xamante ne tey Fallou Ndiaye moo ko tëgg mu nekkoon tey maanaam pandémie bi moo xawoon a téye tuuti fi mu ne lamb ji mais ñu ñaan yàlla na fi yàlla jëlee feer bi nga xam ne mooy coronavirus ba ngeen delluwaat ci li nga xamante ne mooy seen activité yi delluwaat ci li nga xamante ne mooy lamb jooju noonu nan ngay waajal sa bopp nan ngay waajal sa combat. waaw combat bi maa ngi koy waaj man ak samay mbokk samay xarit samay am di jàmb ak sama mag sama grand sama lépp muy Gouye Gui ñu ngi si entraînement ñu ngi pare si entraînement ndax instant yii di moom wax dëgg fa yàlla yaa ngi liggéey moom jarul wax boo ma xoolee nga xam ne maa ngi liggéey wala liggéeyuma waaw ndax géew moom kenn du fa jàppale kenn sa yaay du ñëw sa papa du ñëw sa jabar du ñëw yaa fay nekk yaay rayante kon nag looloo tax nag buñ demee entraînement dañuy teg suñu bopp lu metti suñu ñëwee lekk ba suur tëddi suñu waree liggéey suñu warul liggéey toog fii suñu xarit waaw mais ñu ngi pare combat bu baax a baax waaw di woo géejawaay gi yëpp nag waaw ñu ñëw jàppale ma waaw sama papa yi fi nekk ñëpp ñëw jàppale ñun waaw di woo sama grand Mourtala tamit mu ñëw jàpp ci ticket ak yooyu waaw. ana lan ngay tàggatoo ci li nga xamante ne tey mooy émission lamb bi tey nga ànd ci waa Jàmm Ji Info. waaw li may tàggatoo mooy maa ngi ziar sama gars yëpp di sant ñëpp même seen site internet bi tamit maa ngi leen di sant Jàmm Ji Info yàlla na dem ba nekk télé. yow mi Abu tamit maa ngi lay sant bu baax ndax sama waay nga. du tay boo xoolee man ak yow dañuy déggante nga nekk ku baax. Galaay Taalibe Bamba tamit. maa ngi koy ziar bu baax. ndax lii bu amee yàlla ak moom ndax Galaay ba ma defee émission ba léegi site internet yi ñëpp ñu ngi may woo. def ak man émission. di wax Galaay tamit maa ngi koy ñaanal tamit gudd fan ak wér gu yaram. waaw di nuyu tamit sama famille. sama famille maa ngi leen sant sama maam Ndeye Kouade. sama tante Aram Daba Ndiaye Dieng Abdou Mbaye mi nekk Europe Cheikh Mbodj sama maam Modou Dieng ñoom Mori Ndiaye Aliou Mbacke Alaaji Mbaye bu Bacera sama nijaay la mbër la sama nijaay la di ko nuyoo waale tamit sama gars yi tamit fii maa ngi ziar ñëpp ku mel ne Amath day sonn ci man sama rak la sama kooku mën naa ne moom moo nekk nii moo toog nii kii sama lépp moo ko yore moom ak nopp waaw di ko ñaanal tamit gudd fan ak wér gu yaram ak sama gars yi tamit ñoom Serigne Diop Alaaji Ndoy Sora Malick Pape Ndoy Paafa góor gi ku mel ne Aziza Pa Ibra ñoom Mamadou Alaaji mu ndaw Ñambe Cheikh Tidiane Jama Yvon Njaga Doole sama mag suñu waa écrit tamit suñu président écrit Paate maa ngi koy sant bu baax ndax Paate dafa defar suñu école dafa defar école bi yàlla dëgg dañ doon toog du ñu amee combat mais ba mu duggee école ba léegi ñun dañuy am combat di bëre. dëgg la SB10. voilà SB10 tamit yaa may dégg. per jili tamit amuñu fayam suñu entraîneur Ngéwlo Maawo. Salsaari Gora Fall amuñu seen fay suñu jigéen Koma Ndiaye per Gani amuñu seen fay Abdoulaye Ndiaye borom marsa bees borom diisoo mook magam Papa Gadd ak seen soxna yi Munaas Anta awma seen fay. di nuyu waa axlu lamb yëpp ku mel ni sama papa Fallou Ndiaye. waaw aw ma fayam ndax ginnaaw yàlla bu ñu ma commencé xam ci lamb moom la ndax sama papa Zal One moo ko jël teg ko ci loo xam ne ko kii bu dee mi ngi nii bu dundee yow la dundal kon xam nga ne loolu rëy na. dafa rëy ndeysaan. Xaadim Sow tamit aw ma fayam yaa may dégg di nuyu tamit suñu saal bi ñuy entraîné Philippe. waaw Philippe fitness nit ku baax na Philippe ñun duñ fay saal bi dañuy entraîné ba heure bu ñu neex il faut ngi ne ñoo na chaque jour entraînement góor a non borom baax la di ñaanal yàlla suñu waa école tamit gars yi am combat gars yi yàlla dimbali leen dafa leen ndam ñëpp yàlla ñëpp am ndam. jërëjëf waaw di sant gars yëpp daal. jërëjëf Wextaan ñu am mbégte kontaan te dalal ki nga xamante ne mooy Wextaan maa ngi sant ki nga xamante ne mooy sama cadre di Omar nee naa la ndaanaan la lu mu cadre wut baaxul di nuyu ñi nga xamante ne mooy groupe mouvement jàppal ma jàpp di nuyu Baba mi nga xamante ne mooy président bi di leen ñaanal gudd fan ak wér ba li ñuy yóotu ñun ñëpp ñu dar ciy jot jërë ngeen jëf ba yeneen émission lamb yoo xamante ne tey mooy émission lamb bi tey ñu waxtaanu lamb waxtaane actualité lamb li xew ci lamb yëpp jërë ngeen jëf merci beaucoup. Jàmm Ji Info .net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm Ji Info .net